bismillah guddik ñetteel ga ku ca julli juróom benn rakaa bu ci nekk nga jàng ca fatiha benn yoon ak inna anzalnahu fii leet xadri ñeenti yoon ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñeenti yoon juróom benn rakaa mooy ñetti sëlmal fatiha benn yoon inna anzalnahu fii leet xadri ñeenti yoon ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñeenti yoon julli gii de ku ko def incha allah dana mel ne ku goreel junniy jaam ak ku jox ndogu junni ñu woor woddu junni ñu rafle mooy jox koddaay junni ñu rafle lele junni ñu xiif lele mooy jox aw ñam junni ñu xiif dees na ko ci bindal itam tiyaabu ju tol ne limub ñanaaw yi ci àdduna bi yépp mooy lépp luy naaw ci àdduna rek te it dees na ko ca defal li ñuy defal jaame yàlla yi gën a baax ak ñi dee ci xare te desu ko finnaal ci bàmmeelam deesu ko ca mbugal itam incha allah